Kay déglu kàddu ci Joola kay déglu kàddu ci Pulaar kay déglu kàddu ci Séeréer kay déglu kàddu ci Wolof. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax ci turu aji sax ji borom yërmande jërëjëf mbokk yi tey ji ci suba teel bi di sant yàlla bu baax bàyyi suñu borom Yesu Christ mbokk yi di suñu borom di seen borom mbokk yi bëgg nañu lool tey ji suba teel bi di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi déglu saa su nekk mbokk yi tey ji am nañu mbégte ngir fas yéene sóobu ci beneen njàngale mu bees gannaaw ba ñu génnee ci dund chrétien muy ñaan dafay mbir bu am solo yàlla daf ñoo musal ngir tamit ñuy ñaan ñi am ay soxla di ñaan ni ki doom di amee diggante ak baayam ngir sañ a ñëw ci kanamam ngir ñaan dafay lu mënut a ñàkk ci dund chrétien waaye ñaan dafay li nga xamante ni dañ cee war a liggéey saa su nekk ngir ñongal ko waaye tamit ngir ñu mën koo tàmm saa su nekk ngir ñu ñëw ci kanam yàlla di ñaan mbokk yi kon tey njàngale moobu la ñu bëgg a sóobu muy ñaan te dinañ ci topp ndànk maanaam may bi gën a ëpp ci dund chrétien moom mooy ñaan maanaam ku gëm bu nekkee di ñaan dafay wax jëmale ko ci ki nga xamante ni maanaam moom mooy yàlla baay bi nekk ci kawam mu nekk diggante bi nga xamante ni ñoom ñaar képp la amul kenn ku ci dox amul daara li nga xamante ni mën naa baare li nga xamante ni mooy digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy yàllam maanaam ñaan bi nga xamante ni moom mooy ñaan bu dëggu maanaam aajuwut ci nu ñuy waxee ak ci baat yi nga xamante ni dafay baat yu mucc ayib yi nga xamante ni mën naa bëgg nañ koo génne déedéet maanaam li nga xamante ni moom mooy tëralin bi nga xamante ni moom moo am képp maanaam moom mooy am yéene maanaam indi ci kanam yàlla lépp li nga xamante moom mooy suñu ñaxtu ak suñu yëg-yëg ak lépp li nga xamante moom mooy xóotaay yu kàddu yu xóot yi nga xamante ni moom mooy jóge ci suñu xol mbokk yi loolu mooy ñaan kon tey ji laaj bi ñu bëgg a samp maanaam lan mooy béréb bi nga xamante ni moom mooy ñaan ci dund chrétien maanaam lan mooy béréb bi nga xamante ni moom mooy ñaan ci dund chrétien ban béréb lañ ko war a jox bàyyeel li nga xamante ni moom mooy ñaan ci suñu dund ban béréb la ci war a am ban taxawaay lañ ci war a am maanaam ki gëm dafa war di ñaan ci lépp li nga xamante ni dafay xew mbir bu nekk war nañoo ñaan mbir bu nekk war nañoo ñëw ci kanam yàlla ak lu mu tuuti tuuti bu ko xeeb bu ko ñàkkal fayda mukk lépp lu mën a xew sa dund njëkk la wàññeeku ci sa baay muy yàlla ci boppam ñaan bala ngay daw di dem ci keneen nit laaj ko nga ñaan ngir xam lan mooy coobareem ak lan la yàlla bëgg ci mbir boobu te dina la jiite ci kàddoom te da nga yëg jàmmam ak mbégte ci sa xol ngir mën a def loolu mbokk yi kon dañuy jàng ci Philippiens saar 4 aaya juróom-benn ak juróom-ñaar déglu ndaw li Paul li mu wax mu ne bu leen jaaxle ci dara waaye ci lépp wéete leen yàlla diis ko seeni soxla ci ñaan gu ànd ak cant noonu jaamu yàlla ji xel mënta takk dina aar seeni xol ak seeni xalaat ci darajay Kirist Yeesu lii la ndaw Paul wax Paul ci la njëkk nee na bu leen jaaxle ci dara kon aji ngëm ji ki nga xamante ni gëm na Yeesu Kirist waruta niroo melokaanam ak ki nga xamante ni gëmul ki nga xamante ni gëmul lu ndaw bu laale du noonu dafay jaaxle dafay commencé ci wàññeeku càmmoñ ak ndeyjoor ngir xool fan lay amee saafara waaye dafay yaakaar sax ci ne ci nit ñi la war a daw ngir mën a am saafara lu ndaw bu fëggee ci dundam rek dafay jaaxle dafay commencé di jaaxle dafay commencé du xam naka lay def dundam dafay jaxasoo xelam du dem ci yàlla mukk ndax amul diggante ak yàlla xelum yàlla nekkul ci moom ngir jëmale xelam ci yàlla waaye yow mi nga xamante ni aji ngëm nga yow mi nga xamante ni wàññeeku ci yàlla yow mi nga xamante ni yaa ngi màggal yàlla yow mi nga xamante ni juboo nga ak yàlla xel mu sell mi ngi boolo ak sa xel di seede ne doomu yàlla nga waroo am taxawaay boobu lépp lu xelu sa dund wàññeekul ci yàlla ndaw Paul ne bu leen jaaxle ci dara
waaye ci lépp wéetal leen yàlla ak lépp lu mën a doon nañ ci wéetal yàlla moom képp nañ ko ci jiital diis ko seeni soxla wax yàlla say soxla yàlla xam na suñu soxla waaye dafay xaar ñu ñëw ci moom ngir wax ko nit ki bàyyi di amee doom di xaar ak di am mbégte saa su nekk doomam ñëw wax ko li nga xamante ni moom mooy soxlaam yàlla loolu lay xaar ci ñun amul benn baay bu am bànneex fii ci kaw suuf gis doomam dem ci keneen di ko ñaan te baayam nekk fi man ko koo jox du bég waaye yàlla ci boppam dafay xaar ñu ñëw ci moom képp ngir débbal ko suñu soxla ngir wax ak moom mbokk yi kon loolu la ndaw Pool ci boppam wax mu ne seeni soxla ci ñaan gu ànd ak cant ñaan goo xam dafay ànd ak gërëm ñaan goo xam dafay ànd ak delloo njukkal ñaan goo xam te dafay ànd ak cant mbokk yi kon lii mooy suñu njàngale tey mi ñu sóobu te neen yàlla barke woy leen dem ci YouTube ngir abonné kàddu yàlla te di ngeen jot suñuy njàngale mbokk yi